daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. ki nga xamante ni moo di Khalifa Babacar Sall dem gi nga xamante ni demoon na ko États-Unis mel na ni dootu ko fàtte ba mukk ndax moom mii nag ab benn xale bu góor boo xamante ni moo ko fekk si benn bërëb boo xamante dafa waroon tourné benn émission moom moomee nag xale bu góor boobu mel ni ku ko bëggoon humilier si kanamu ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon xale bu góor bi daal di taal téléphone am caméra am dem ba fi nga xamante fa la Khalifa Sall nekk mu nuyoo ne damay laaj ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall waaye laaj boobu mu doon laaj ki nga xamante mooy Khalifa Sall ay ñoñam bëgguñ koon a dégg benn yoon ndax dañ koo mujjee génne foofee mbokk yi nañ déglu xale bu góor bi te ñëw. salaamaaleykum na ngeen def monsieur Khalifa Sall ñu ngi lay laaj moo tax ngeen war Sonko tax ngeen war Sonko waaw Sonko waaw da ngeen ko war kay parce que au moment où ñu ko jàpp non